Vendredi 21 février 2020 et les infos. Flash info de Mohamed Talimouba. Bonjour Alimo. Bonjour Babacar. Mesdames, Messieurs, bonjour. Les 3 pêcheurs de Soumbédioune n'ont toujours pas été retrouvés. Des plongées, des patrouilles ont été effectuées, mais pour le moment, cela n'a rien donné. Mouvement d'humeur des transporteurs gambiens. Le secrétaire d'État auprès du ministre des Infrastructures des Transports terrestres déplore cette situation. Par contre, Mayacine Camara annonce des discussions par voie diplomatique pour mettre un terme au malentendu. Il est au micro de Aïssatou Faye Bodian. Mayacine Camara qu'on va écouter d'un moment à l'autre. Oui, ici c'est vraiment Mayacine Camara. Entre le Sénégal et la Gambie, il ne doit plus y avoir de problème. Les chefs d'État s'entendent, les populations s'entendent. Je pense que c'est un mouvement d'humeur qu'on peut quand même arriver à les gérer. C'est des comportements quand même regrettables et toutes les dispositions sont en train d'être prises pour que ça n'arrive pas. En tout cas, le président de la République a beaucoup regretté ces incidents, et lui-même que le président Barrow. Et je pense que toutes les dispositions vont être prises par des dispositions de force, mais de dialogue pour que ces transporteurs aussi puissent toujours être ramenés de manière beaucoup plus diplomatique à la raison pour que ces incidents n'arrivent pas. Adson est une société de télécom qui compte distribuer gratuitement des mototricycles à des zones où les femmes accouchent souvent sur des charrettes. C'est une initiative de son directeur exécutif qui a été meurtri par une vidéo d'une scène d'accouchement difficile. Vous l'avez entendu au cours de nos précédentes éditions. Côte d'Ivoire, la réforme du code électoral va être bel et bien soumise au Parlement, et ce malgré une absence de consensus. L'annonce a été faite par le Premier ministre qui souligne que le projet issu du dialogue sera transmis une fois traduit sous forme de projet de loi. Tournoi de boxe, ça démarre très mal pour le Sénégal. Mamadou Ndiaye a été battu par l'Angolais Daniel Eduardo Zola. Plutôt, son compatriote Papa Mamadou Sow n'a pas connu meilleur sort. Il a été disqualifié à cause d'un problème administratif. Babacar. Le flash info de Mohamed Talimouba. Xabari ci gàttal ci wolof. dañ ci ànd ak Mouhamed Ndiaye. asalaamaaleykum Mouhamed. waaleykum salaam Serigne Fall Babacar maa ngi lay nuyu maa ngi nuyu waa Sénégal di rafetlu ni ñu àndee ak ñun ci jukkib xabaaru suba si doore kooku lu soxal ñetti mool yi Soumbédioune yi réer ba léegi gisaguñ leen. am nay wër yu métti yoo xam ne def nañu ko lu ci mel ne prolongé maanaam nuuru ci géej gi ngir xool fu ñu fare def it ay patrouille di wër géej gi tig-tigal ba nga xam ne fa la ñu tolloon. waaye daal ba fi mu nekk nii amagul benn xibaar boobu amee nañ ko ci jëm ci ñoom ñetti mool yi Soumbédioune yooyu réer ana fan la ñu fare. ay ñaxtu ki xultu ñi koy amal mooy transporteur gambien yi. Secrétaire d'État auprès du ministre des Infrastructures des Transports terrestres di ñaawlu situation bi yamu ca it ne ki nga xam ne moo di Mayacine Camara xam la ne daal dina am ay waxtaan yoo xamante ne ji kon ñoo nga ca ngir seet nu ñu giifale dënn yi bu ko defee ñaxtu yi xultu yi daal di dakk ñu teewlu ko ay kàddoom moom Mayacine Camara ci micro Aïssatou Faye Bodian. loolu je pense que fi ñu ci toll mooy rëccu rek parce que ku gis tey jii président de la République Macky Sall ak président Barrow ni seen yéene ci ñaari dëkk yi ku gis aussi li ñu liggéeyee xam ne coow xajul ci diggante ñaari dëkk yooyu lu ñu war a éviter la. regretté nañ ko disposition yëpp nag ñu ngi koy jël ba nga xam ne dinañ di waxtaan ak transporteurs yi di wax ba nga xam ne yii daal dootul amati disposition yi nag du nekk ay disposition yoo xam ne ay disposition forcée disposition waxtaan la di échanger pour que problème yi di bañ di ñëw parce que rafetul dëgg-dëgg fi ñu toll ni suñu diggante ak Gambie rafetul aussi ci diggante ñaari présidents yi nga xam ne saa yu ñëwoo ñu ngi góorgóorlu pour que ñaari dëkk yi di mun di demlante di ñëwlante duñ am benn problème di jàppalante pour njëriñu seen askan pour njëriñu cette population bi nga xam ne ñoo ci yeewu. ton benn société la bu société télécom boo xamante ne ji am na yéene daal di maye ci gratuitement lii di ay moto tricycle mooy xeeti moto yooyu nga xamante ne ji daal ñetti pneu lay amee di ko yóbbu nag ci àll bi ngir jigéen ñi nga xamante ne ji bu ñu tollee diggante bu ñuy mucc lekk-lekk ci saret lañ leen di dugal di leen yóbbu ñu dem mucc
loolee la ñu bëgg mu dàkk ñu taxaw ci di ko xeex tax Altons boobee fas yéene kon daal leen di jàppale ci xeeti moto yu ni mel li tax nag ñu doxal lu ni mel daal mooy bu ñu sukkandikoo ci directeur exécutif kër googee mooy dafa gis benn vidéo boo xam ne ña nga cay wane seen nas ndaw suy mucc ci anam wu doy waar loolee moo ko ñulug daal ba tax mu daal di taxawee noone jukki xabaaru suba si ba léegi Côte d'Ivoire ak réforme bu code électoral bi danañu ko jébbal assemblée ba foofee loolu doon te sax ak déggoo amu ca waaye ki ko xam le moo di premier ministre bu Côte d'Ivoire moo xam le ne projet boobu nga xamante ne ji dafa tukkee ci aw waxtaan danañu seet ana nan la ñu ci taxaw ba daal di koy jëmal lu aju nag ci ñàkk a déggoo gi nga xam ne am na ci boobu le texte moom joxu ko solo senn si tournoi qualificatif boxe ñoo nga ca wàllu tàggat yaram tàmbali nañu ko démb waaye Sénégal ni mu ci sooba moom doy na waar ne boxeur bii di Mamadou Ndiaye benn doomu Angola bu mu doon boxonteel di Daniel Eduardo Zola moo ko gagné keneen kooki doomu Sénégal la bu bokk ci boobu bi lay tournoi di Pape Mamadou Sow moom ay mbiram dafa gàll góose ndax mujjuta boxe la tax mooy ay jafe-jafe administratif muy xeetu këyit ak yu ni mel sëñ Fall Babacar